école Guinaw Rail Kotiari daaw lañ ko sos mu nekk benn école boo xam ni am na classe CI ak CP lépp ñu daal di koy dajale ci benn mbaar bu ñu naan abri provisoire. école bi mooy fi ñu nekk nii fii la ñu war a def école bi incha allah Areski waa prévoir nañ construire un mur pour l'école. Salle de classe nag moo gën a jàmp ak toilette 61 du moins 25 CP et 36 CI day taawaa après la saison des pluies du ma mën a jàngale. kuréel bi ñu naan association Arbre pour l'espoir et la solidarité daal di dikk fas yéene fii léegi jëmmi jamono ñu daal di fay tabax ay gaanuwaay waaye itim ba tey indi nañu luy toll ci juróom benn fukki sac yoo xam ni dañ ci def ay jumtukaay ci wàllum njàng ak njàngale ngir jàppale ko mboole élèves yi nga xam ni ñooy jàngee ci école Guinaw Rail. association Arbre de l'espoir et de la solidarité. NEA World bi ñu wax ak moom mu ne moom décidé na ak ñun ñu accompagner école bi sur juróomi at. yeneen action yi ñu mën a def maanaam indi ay toilettes parce que école boo xam ne amul toilette dina indi sax complexe ci jigéen ñi loolu c'est une priorité mais ensuite ak d'autres partenaires ñi ngi xalaat est-ce que duñu mën a indi fexe ba construire ay salles de classe. école Guinaw Rail Kotiari nag dañ ko sos ngir wàññi ndongo yi nga xam ne dañu daan romb route nationale bi di dem ci beneen wàll wa di fay jàngi ngir wattandiku l'accident yooyu bëri yooyu moo tax ñu daal di ibbi école bi. mu nekk benn école boo xam ni ci jamono ji benn néeg abri provisoire kott moo fa nekk dajale ñaari classe CI ak CP.